asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyu ñoo ngi leen di jaar bu baax xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bi di record yéenekaay moom nag mu nga fësal ci xët wu njëkk woo goney Sénégal yii di ay militaires di doxal ci seeni club ku ci mel ne Habibou Diarra Lamine Camara ba ci Andy Diouf ñoom nag ña ngay doxal fële ca seeni club Habibou Diarra ànd ak Strasbourg Metz ànd ak Lamine Camara Andy Diouf ànd ak Valence. journal bi nee na ndax du ñu yëngal cadre yi ndax du ñu yëngal ponkali équipe bi maanaam ay ñoom Nampalys Mendy ñoom Gana Gueye journal bi nag lim samp comme laaj mooy ñoom Gana Gueye ñoom Nampalys Mendy ndax booy yu ndaw yi duñu leen teg ci banc bi loolee nag journal bi da koo laaj te tontu bi nag mi ngi suñ kanam waaye journal bi it ñëw na ci Bellingham moom nag jamono ji ma ngay dox ca Real Madrid ndax ñaari match rek la fa joué waaye jamono ji am na ñetti bit ñëw na it ci ndamal Sadio Mané li nga xam ne am na ko démb ginnaaw ba mu doon joué démb barrage ngir mën a football Ligue des champions bu Asie barrage yooyee nag gagné nañ ko kon dugg nañ ci poli Ligue des champions bi ndax ndam li ñu am démb moo leen ko may ñu jël journal bi di Stade yéenekaay moom nag ñaari doomi Sénégal yi football ca Monaco la fësal ca xët wu njëkk wa Ismaïla Jacobs ak Krépin Diatta nee na ñaari gone yi ndax waruñoo jógee ci club yooyee ndax kat xam ngeen ne amuñu fa temps de jeu Ismaïla Jacobs nag club bu ñu naan Nottingham Forest nekk ci Angleterre mi ngi koy bëgg Krépin Diatta it am na club yu ko bëgg fële ca Belgique looloo tax journal bi ne Krépin est-ce que du dellu ca Belgique ndax kat xam ngeen ne nekkoon na ci club rouge googee ci Belgique la nekk waaye journal bi ñëw na ci ñoom Sadio Mané démb nag am nañ ndam ci match yi nga xam ne moom lañ jagleel loon barrage yi dem nañ nag ca phase de poule ndax ndam liñ am moo leen ko may ñu jël journal yi catalan yi nekk ca FC Barcelone opération de Lantera ñoom nag ci mercato Barcelone bi la ñu nekk ba léegi ndax xam ngeen ne Barcelone li ñu bëgg mooy ginnaaw bu Joao Cancelo ñëwee ñu indi gone gi di Joao Félix waaye nag day fekk Atlético Madrid nangu leen ko al googee nag Barcelone pare nag ngir salaire am bépp mu ko koy fay waaye al dong lay doon nag bu Atlético nangoo loolu Barcelone pare na ngir indi Joao Félix waaye nag kenn dina dem ci attaque ba te Abdemi club yu bari bëgg nañ ko ku ci mel ne Bayern Leverkusen moom teg na 20 millions ci table ji ngir Barcelone jaay ko doomu Maroc bii di Abdessamad Ezzalzouli te it yemut ci Leverkusen ndax club bu ñu naan Fiorentina nekk ca Italie ak Aston Villa nekk ca Premier League ba ñoom ñëpp ay prétendant la ngir jënd gone gii di Abdessamad Ezzalzouli waaye it Ansu Fati dana jàkkaarloo ak dirigeant yi Barça ci semaine bi ñu def ab réunion ngir xam leeral nag avenir u gone gi day toog foofee ca club ba wala day wuti beneen club coowul Rubiales li tamit mi ngi ci journal bi moom nag jéggalu woon na waaye ku jàpp ne coow loolee day fay rek coow loolee moom fayagut ndax kat ñu bëri jamono ji li ñu bëgg mooy mu tekki ndombay tànkam wala ñu kajji ko maanaam ñu dàq ko jëlee ko foofee ci président fédération espagnole de football ga nga xam ne moo ko nekk ginnaaw ba nga xamee ne keroog ba ñuy joxe seen médaille ya dafa baisé woon maam foon ci tuñ gone gii ñuy wax Dani Hermoso te loolee nag Espagne googee ñu bëri dañ ko faa ñaawlu def na fa sax polémique foofee ca Espagne waaye nag jamono ji place am boobee menacé nañ ko lool te buñ sukkandikoo sax ci relevo Dani Hermoso mi ba Rubiales di jéggalu woowoon na ko ngir mu ñëw assister foofee waaye gone gi dafa lànk jël Mundo Deportivo gone gi di Lamine Yamal la fësal ci xëdu njëkk Golden Boy gone gi nag or dëgg la li ko waral mooy jamono ji day def match yu baax te fële ca Barcelone ñëpp moom la ñuy topp muy Lamine Yamal te jamono ji kat ñaari match yam fa jot joué rek jamono ji gone gi estimé nañ ko maanaam njëgam mi ngi toll ci 25 millions d'euros ginnaaw performance yi nga xam ne jot na koo wane waaye Bellingham it mi ngi journal bi moom jamono ji dafa nëbbu Vinicius Junior mooy patron fële ca Real de Madrid waaye it Rubiales moom jamono ji bopp ba dafa tëju ndax li mu defoon keroog bi mu jéggaloo jàppoon na ne coow la day fay waaye coow loolee sori na lool ngir fay ndax kat place am boobee menacé nañ ko moom nag xalaatuta démissionné waaye waa fédération espagnole bu football woote nañ réunion ci semaine bi ngir lijjanti ëllëgu Rubiales Rodrigo de Paul it mi ngi ci journal bi moom dàq na ak dem ci Arabie Saoudite ginnaaw bi nga xamee ne club bi di Al Ahly fayoon na 32 millions ngir mën a jënd doomu Argentine bi nekk ci Atlético Madrid waaye ginnaaw bi nga xam ne waxtaan nag Diego Simeone ba pare gone gi jamono ji dafa dàq lépp lu jëm ci wàllum Arabie Saoudite bëgguta dem foofee ci club bi Arabie Saoudite waaye li mu bëgg mooy toog ci Atlético Madrid jàppale leen journal bi it ñëw na ci kii di Christian Stuani di légende fële ca Girona jamono ji nag Arabie Saoudite dañ koo bëgg te jamono ji moom Stuani pare na ngir dem fële ca Arabie Saoudite ñu jël journalu Madrid bi nekk ca Espagne mën nga fësal Rubiales ca xët wu njëkk wa kiy wax nag mooy Pedro Sánchez di président wu gouvernement ba maanaam mooy président bu Espagne kookee nag la mu xamle moo di ne jéggalu képp doyut ci kii nga xam ne moo di Rubiales dañoo war a xool kay nu ñuy def ak moom waaye la mu def nag moom dafa jéggi lool dayoo loolu la président
bi di Pedro Sanchez xamle ci mbiri kii nga xam ne moo di Rubiales di président fédération espagnole bu football ni ko Marca indee nag kàddoom yooyu noonu la ko as toppewaat jéggalu rekk doyut ndax kat li mu def dafa jéggi dayoo waaye journal bi it ñëw na ci ki nga xam ne moo di João Félix journal bi nag nee na bu mënta dem ca Barcelone ca Arabie Saoudite lay wutali ndax jamono ji moom Barcelone lekk la gis waaye it ki nga xamante ni moo di Marcos Alonso mi ngi journal bi moom Barcelone teg na ko ci marché bi bu gisee club bu ko bëgg da koy jaay mu dem foofee am na nag club yu ko bëgg ca Arabie Saoudite ak ca Premier League ba waaye nag fu Marcos Alonso di dem tontu bi nag fii ak le 1er septembre la. ñu jël journal bii di l'équipe nekk ca France moom nag goney France yi la fësal ca xët wu njëkk wu ajuster le tir fokk ñu defaraat palang yi ndax kat fii ak mercato bi di jeex Olympique de Marseille Paris ak Olympique de Lyon bëgg nañoo génne ay joueurs waaye it bëgg nañoo dugal Paris moom ki ñu bëgg génne moo di Marco Verratti waaye it ki ñu bëgg a dugal du kenn ku dul Randal Colomani waaye nag waa Marseille Guendouzi moom la ñu bëgg a génne waaye nag tëye Azzedine Ounahi ba kenn du leen ko coppatil waa Lyon nag ki nar a génn du kenn ku dul Bradley Barcola ndax ñi ko bëgg ñoo di waa Paris Saint-Germain te gone gii nag dafa am yaakaar lool ngir rejoindre club bii nekk ca capitalu France waaye bu Bradley Barcola génne it am na ku dugg muy Ernest Nuama gone gii dëkk ca Ghana dem na ca club bii ñu naan Olympique de Lyon waaye it journal bii di Le Parisien moom ñëw na ci capitaine bii di Marquinhos Paris nag dañ doon voté ngir xamle kan mooy doon capitaine bi joueurs yi nag ñoo voté loolee waaye ñaari yoon yi ñu voté yépp Marquinhos mooy gagné kon Marquinhos mooy capitaine Paris Saint-Germain jël journal bii di Corriere dello Sport Lukaku ak Vlahovic la fësal ca xët wu njëkk wa mbir mi dooraat na de ndax jamono ji Chelsea li mu bëgg mooy ab attaquant pointe te Pochettino ki ko gënal moo di doomu Serbi bi di Dusan Vlahovic Juve tamit li mu bëgg mooy ab xaalis te Chelsea bu ko joxee Lukaku teg ko 40 millions d'euros Juve danañ leen jox gone gii di Dusan Vlahovic waaye nag nañ moytu waa AS Roma ndax ñoom buñ amul Dusan Zapata pare nañ ngir dem ci Chelsea jëli Romelu Lukaku waaye it Alex Sanchez jege na lool ngir dellu ca Inter buñ sukkandikoo ci la Gazzetta dello Sport waaye nag day doon rek ginnaaw bu nga xamee ne gone gii di Joaquim Correa dina génn fële ca Inter bu ko defee Inter mën a jëliwaat gone gii nga xam ne moo di Alexis Sanchez mbokk yi xibaar yi buur na cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal rek kenn du la ci njëkk a jot jaa ngeen jëf